ci turu daaira Mafatihul Bichri di lëkkale mboolem sëti Serigne Aliou Ndiaye Guédé Seexul Murabbi di am mbégte lool ci jotaay bu am solo bii ak teewaayu kilifa yu tedd yi di ñaan yàlla yàggal leen ci suñu kanam te wéral leen ñu nit ñu yàgg a topp ci seen ginnaaw loolu ñoo ngi fàttaliku itam suñu mbokk mi ñu dëddu fan yii doonoon jàmbaar lool ci liggéeyu maamam bii di Serigne Moustapha Bousso moom soxna Maam Bousso moom Serigne Aliou Ndiaye Guédé as Seexul Murabbi di ñaan saa borom yërëm ko te jéggal ko te wadale ko ak maamam ja Seydina Aliou waaye di beral ak cant bu baax ci waa dëkk bii di Jagle nekk ca région wu Kaolack ci njiital jëwriñ sëñ Ismaïla Dieng ngir taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxewoon nañ ko fa ci taabar rondu bañ fa doon amal di ko waajale màggal gi ñuy ay dëgg-dëggi taalibe wane ca pëseef bu mat sëkk ak jeex takk bu ñu jeex te seen sëriñ bu tedd ba Serigne Aliou Ndiaye Guédé Seexul Murabbi di ñaan saa borom gën a dëgëral seen pas-pas te dajale leen ak ngërëmal seen sëriñ ba Serigne Aliou Ndiaye Guédé mi nga xam ne moo tax ñu daje fii tey ci bis bii nag bis bu am solo la ci képp kuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah rawatina nag ci ëtt bii di ëttub Serigne Aliou Ndiaye Guédé Seexul Murabbi bis la boo xam ne làmboo na ñetti mbir yoo xam ne bu ci ne yàlla na ñu beral ko bisu boppam muhjisatul israa wal mihraj ci la xewee milaadu seyxi Mouhamadul Fadal ibnu seyxil Xadim ci la xewee te ku ne xam ne diggante Serigne Aliou Ndiaye Guédé ak Cheikh Mouhamadul Fadil ni mu meloon waaye tamit al wasiyatul alawiya ci la xewee mooy ndigal li Serigne Aliou digaloon ak njabootam ne bu fi bàyyi ko nañu jël bis bii di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanal kon nag bis bii boroom ëtt bii di Serigne Aliou fonkoon na ko lool ba daan ko dundal ci nekkam waaye dénkoon ko ak njabootam ci njiital Serigne Modou mi ko fi nekkal ak Serigne Fallou mii di jëwrinam amee jataay bi nii di ñaan suñu borom mu yàggal leen fi lool te wéral leen ak mboolem njaboot gi ak taalibe yi jotaay boo xam ne nag ay jullit ñoo fa daje di fa fàttaliku yàllaa ko yonenteem ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Aliou Ndiaye Guédé Seexul Murabbi mënul ñàkk ñu fàttalente fa ndax suñu borom dafa wax ci alquran fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin mu mel ne jamono jii ñu toll nag li ñuy wax musiba yi infilaatul axlaaq yi dafa tasaaroo kon yàlla nañu fàttalante bu baax ci jikko yu rafet yi ngir jikko ju rafet mooy la suñu borom takkee woon ab yonenteem wa innaka la ala xuluqin azim waaye moo taxoon nit mu yónni ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq mu mel ne jamono bii ñu toll loolee di jikko ju rafet bu doon jëmm la manees naa wax ne loof na lool ngir li ëpp ci nit ñi ni ñu ko deselee ginnaaw li ëpp ci nit ñi li ilmu nafsi di wax self déception moo leen dal déggootuñu ci seen bopp dañuy wax lu dul noona ba noppi gëm la ñuy wax dëggootuñu ak seen moroom ndax dañuy feeñal ci kaw lu wuute ak la ca biir fàtte ne inna allaha la yaxfa alayhi sayun ak yaalamu xaainatal ahyuni wa ma tuxfi sudura ñenn ñi dëggootuñu ak seen moroom di lëntal di wax luñ dul def fàtte ne kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun am ci ñoo xam ne amatuñu kóllëre kenn wóolootul kenn ngir ne koo wóolu mu war la fàtte ne inna al ahda kaana mas'uula di gëstu seeni ayib bi morom ngir tasaare ko ci pénc mi yóbbu ko ci réseaux sociaux yi ak média yi da ngay gis koo xam ne sax xam naa ci diw ayib sàngam da koy tiitaroo fàtte ne inna alladina yuhibbuna an tasiya al fahishatu fi alladina amanu lahum adabun alim te réew mi mag ñi ko sanc suturaalante ak dimbalante ak yéenante jàmm ci lañ ko sance rawatina borom ëtt bii di Serigne Aliou Ndiaye Guédé daana wax ne ab yéefar sax boo ko gisee na nga ko ëmbal aw yiw te yéene ko jàmm waxantuma laak jullit ne yéen mag yërëmatul gone wégatul mag fàtte waxi Serigne Touba jama waxoon ne yow mbokk mi na nga am yërmande ci mboolem mbindeef yi na nga leen di xool bëtum ñeewant ak yërmande na ngay wekk mag tey yërëm gone yi tey sàmmanteeg ak aqi aji bind ji ci mboolem mbindeef yi
irham uqayya jamia alxalqi kullihim wanzur ilayhim bi ayni lutfi wa safaqa hadis ba it wax ne laa tasaalu ummati bi xayri ma daama saqiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarhamu saqiraha sëriñ bi it wax na ne juróom yii buñ xam seen juróom yii seeni wayjur buñ xam seenu naqari deret seenu njaboot buñ xam seenu nay seeni waxtu julli buñ xam seeni yitte seeni barabu liggéeyukaay buñ xam seenu tayyal seeni dëkkandoo buñ xam seenu ñaawi teggin fii jamono toll yàquteg jukko yi waajur yi am nañ ci wàllu wu rëy te ku seytaane yaral jukko ju ñaaw tàbbi ci sa njaboot waaye tam état am na ci responsabilité bu rëy ngir ne fi ñuy defere xale yi muy école yi bari na lool xale yoo xam ne soppi ko nañ fa ngir ñàkk saytu gu ko état waroon a saytu te defu ko rax ci dolli internet bi bari na lool ay xale yu tey sànkoo ay série yu bari ay film yoo xam ne xale yi ñoo ngi koy seetaan bu baax mu di leen influencer jëmale leen ci jukko yu ñaaw yi te suñu état yii defuñ ci dindiwuñ ci kon nag yéen waajur yi ak état na ngeen xam ne ay sàmm ngeen ci njaboot yii ñu leen di sàmbuloo ak càmm nag du jox nit ki lekk ak naan rek loolee bàyyi ma yi sax am nañ ko ak càmm mooy jëmbat ci sa njaboot jukko yoo xam ne jukko yu lislaam gërëm la kon ñoo ngi leen di fàttali waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam kullukum raahi wa kullukum mas'ul an rahiyatihi in uridu illa al islaha mastaraxtu wa ma tawfiqiya illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh